asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi suivre suñ seen YouTube Al Bichara TV tey dañuy dikk ak yéen ci xisa Seydina Nuux alayhi salaam muy histoire yonente yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. yonente yàlla Nuux mi nga xam ni moom mooy ñaareelu yonente ci ginnaaw Seydina Adama alayhi salaam, comme ni nga xam ni noonu lañ ko xamee. moo bokk tamit ci ulul azmi, ci juróom ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi nga xam ni ñoo gën a dogu, ñoo ëpp détermination ci yonent yi. comme niñ ko xamee, ginnaaw ba nga xamee ni Seydina Adama faatu na wuy ji na boroomam, suuf si soxlawaat na beneen yonent. ginnaaw ba ay at yu bari paase, soxlawaat na ab yonent boo xam ne mooy jubalaat nit ñi ginnaaw bañ dolloo ci mbon gi ak mooy yàlla yu bari nga xam ne ñu ngi koy def ci kaw suuf. ci la Seydina Nuuxoon gane àdduna bi Seydina Adama faatoo ba am téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom benn, ci li nga xam ne moom la Ibnu Jubayr wax ci téereem. Seydina Nuux moomoo nag dund na junni at yu manqué juróom fukk, muy 950 ans, muy 1000 ans yu manqué 50 ans. loolu nag am na ñu ne mooy diir bi nga xam ne moom la woote yonente la diir boobu nekk. Seydina Nuux nekkoon na jaamu yàlla boo xam ni tamit bu bari woon lu muy sant la. lépp loo xam ni def na ko dina ko boole akub sant yàlla. bu daan lekk, bu daan naan, bu daan yeewu, ci lu jiitu yàlla di ko tànn mu nekk yonentam. yàlla nag mujj tànn nit kooku nga xam ne mooy Nuux doonoon ab jaam boo xam ne bu koy sant lu bari la, yónni ko ci aw nitam. comme ni nga xamee ne noonu la ko waxee ci alxuraan, innahu kaana abdan shakuran, nekkoon na jaam boo xam ne buy sant yàlla la. yonente yàlla Nuux boobu la génnee commencé di woo aw nitam, woo leen ni leen yéen sama nit ñi, kaay leen ngeen jaamu yàlla. fii kat amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla, ndax man kat dama leen di ragalal ëllëg bis bu rëy ba. Seydina Nuux dañul ci wooteem boobu, woote bi nga xam ne mi ngi koy def ci tawxiid, di woote nit ñi pour ñu kennal yàlla ginnaaw bañ nekkee di jaamu ay xërëm. wante nag Seydina Nuux dajewul lu dul ay nattu ci loolu nga xam ni moom lay def di woote ci wàllum tawxiid. ñenn jàpp ni Seydina Nuux lim dajal ci ay nattu ci yonent yi ko jiitu ak yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam kenn dajalu ko ci ay nattu, ndax yàggaayu woote bi nga xam ni sax na di ko woo ay nitam te wuyu ji wuñ ko, mu leen di woolan ci gëm yàlla subhanahu wa taala. aw nitam nag doonoon aw nit ñoo xam ni ñu dëgëroon bopp lañ, gën a dëgër bopp ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ñoom. ay nit lañ woon yoo xam ne tamit yu mënoon tooñ lañ, mënoon tamit ay ñaawalaate, mën a weddiwaate ak mooy yàlla. ci noonu nag lañ commencé di weddi Nuux ci li nga xam ne loolu lay wootee ak yonent. ci lañ ko commencé di ko wax naan kii kat ab dof la, kenn du ko gëm lu dul waaye dof yi kese ñoom ñoo koy gëm. ñu commencé di ko ñaawal, di ko saaga, di ko tiital, di ko gëdd ak di ko menacé ci la nga xam ne moom lay def pour mu génn ci. boobu nag ci la Nuux woowee yàlla ni ko yaa rabbi inni daifun la astatihu muxaawamata haulaai fantaxim minhum wantasir li diinika. mu ne yàlla, man mii kat sab jaam bu néew doole laa, mënuma jàmmaarloo ak ñii. jubal leen wala nga jàmmaarloo ak ñoom yow ci sa bopp, te nga dimbalee ko sa diine ji. waaye ba tey teewul ñi nga xam ne ñooy nitam ya wedd ko ba léegi.
di ko jiiñ li nga xam ne moom lañ ko doon jiiñ mooy ay dof ak lu jëm ci lool. wante loolu teewul yonente yàlla Nuux mi ngi continuer di woote ci li nga xam ne moom la ko yàlla wàccee, ba ni nga xamee ne noonu la ñaanee yàlla pour yàlla wàccee ab mbugal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bañ a wuyu ci boobu nag ci la ñaanee yàlla ba mu ko ñaanee yàlla dal di nangu ñaanam, dal di muccal ñi nga xam ni ñoom la àndaloon. waaye Nuux avant boobu woon na leen ci fànn bu nekk, waaye ñi nga xam ni ñoom lay woo dañ ko doon gën di daw di ko gën a moytu. dem nañ ba bu leen di woo ñuy jël seen loxo yi di ko dugal seen nopp yi pour bañ a dégg li nga xam ni moom lay wax. ci loolu nag ci la Nuux jàqee daldi mujjee ñaan boroomam ngir mu alak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa xeetam. ci jamono bi nga xam ne Nuux mi ngi woote yépp nag ñi nga xam ni ñoo ko gëm ci waa ñim doon woo ñu néew la ñoon. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ne mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ni ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. ci la ñaanee yàlla kat ni ko defaral ab gaal. ci jamono bi nga xam ne mi ngi defar gaal gi, waa nitam yi buñ ko rombee ñu ngi koy ñaawal ci li nga xam ni ñoom loolu lay def. ñu naan yonente yàlla bii de jóge na ci yonente mujjee nekk ab menuisier, di ko ñaawal ci li nga xam ni loolu lay def ci defar ab gaal te yàlla suñ boroom digaloon ko te bi mu koy defar ñoom mi ngi koy defar ci seen kanam, wante loolu yépp taxul ñoom ñu yeewu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xam ni yéenay suivre suñu seen YouTube Al Bichara TV, tey dañuy ñëw ak yéen ci yeggale li nga xam ni commencé woon nañ ko, muy partie de xissatu Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam. ci partie 1 bi ñi ngi yemoon ci ginnaaw ba nga xamee ne Seydina Nuux ñaan na yàlla suñ boroom ngir mu alak ñi nga xam ni ñooy aw nitam, ñi nga xam ni woo na leen ab diir bu yàgg te wujji wuñ ko. kon ginnaaw boobu yàlla suñu boroom waxyu na Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam ngir mu defar ab gaal. ginnaaw ab diir bu yàgg boo xam ni Seydina Nuux toog na ko di ko muñ, lu toll ci 950 ans, 1000 ans yu manqué 50 ans yoo xam ni woo na ko ay nitam te wuyu ji wuñ ko. ci jamono boobu yépp nag Nuux mi ngi ànd ak muñum di wuyeel woote bi nga xam ni mi ngi ko doon woote. boobu nag ci la jàmbat suñ boroom ci li nga xam ni yéefar yi ñi ngi ko koy def, ci weddi gi nga xam ni ñi ngi ko koy weddi ak réer gi nga xam ni sax nañ ci, ak ñi nga xam ni gëm nañ ko néew gi nga xam ni néew nañ ko. ci la ko yàlla wax yoo nag wax ko ni ko innahu lan yu'mina min xawmika illa man xat amana. xamal ko ni kat ñi nga xam ni gëm nañ sa xeet gi ñooñu kese ñooy ñi nga xam ni ñooy gëm, ñeneen ñi ci des moom dootuñ gëmati ba mukk. ba ko yàlla waxee lool nag ci la Nuux xamee ne amatul pexe, mu ñaan yàlla ngir mu alak bépp yéefar boo xam ni nekk na ci dëkk boobu, mooy bu mu desal benn yéefar boo xam ni mi ngi yeewoo ci dëkk boobu.
ci lan ci topp gi nga xam ne continué nañ di ko topp jaamu xërëm yi nga xam ni doon nañ ko def. Noox nag ci la waxee suñ borom ñaan ko mu ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayyaaran mu ñaan yàlla suñ borom bañ a desal benn mbindeef boo xam ni ab yéefar la ci kaw suuf si, di ko xamal ni bis bu leen fi bàyyee ñoom ñi nga xam ni ñoo fa nekk nii kuñ jurati tamit ab yéefar kàccoor lay doon yéefar lay doon. mu ñaanoon ko suñu boroom nag wax yu ko bi mu ko wax yoo ni ko defaral ab gaal comme ni nga xam ni waxee woon nañ ko gaal gi nag Seydina Nuh alayhi salaam bi mu koy defar dafa toog diir bu yàgg ndax garab yi nga xam ni ñoo composé gaal gi Seydina Nuh moom moo ko jëmbat ci loxoom toog ay at yu bari lépp mu continuer di ko muñ di continuer di wooteem ba garab yi nga xam ni moom la jiwoon ci ay années yu yàgg ñoo màgg mu dagg ko ci lay commencé di defar gaal gi. ba mu koy defar nag da ko doon defar foo xam ni dafa sori aw nitam defareewu ko woon ci dëkk bi. ñoom nag buñ ñëwee ba romb ko fekk moom mi ngi defar gaal gi ñu koy reetaan di ko ñaawal naan koon yow mii lan moo la dal, yow mii ab yonent nga woon waaye léegi danga mujjee nekk ab menuisier. ak lan moo tax ngay defar gaal gi ak kan nga koy defaral ak boo ko defaree ba pare ban géej lay daw wala ban dex, ndaxte fii géej amu fi dex amu fi, dëkk bi ñu koy defaree géej amu fi dex amu fi. wante Nuux nag continuer na muñ gi nga xam ne commencé woon nañ ko ci ñaawal gi nga xam ne yéefar yi ñi ngi ko koy ñaawal. wante nag ba mu paree ci defar googu nga xam ne pare na ko dafa sàkku ci suñ boroom yàlla digal ko ngir mu yab ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. mu yabaale ci nag bépp mbindaafoon boo xam ni day dund mu yabaale ci benn peer, lépp loo xam ni mi ngi ci kaw àdduna bi di dund rek mu ne ko fexeel ba yab ci benn peer. léegi nag ci la yàlla yónnee tuufaan bi ci aw ñi nga xam ne yéefar yi nga xam ne ñoo des ci biir dëkk ba, mooy mu wàcc ab ndox mu bari moo xam ni daa ñëw ci biir dëkk bi di leen labal. ndox mi nag nii la demee, asamaan si daa commencé di taw bu bari di wàcc ci dëkk bi, suuf si tamit di ball ndox mi nga xam ni moom moo nekk ci suufam. ndax lan ñoom ñi ngi continuer nañ nekk ay yéefar te wuy ji wuñ benn yoon woote yàlla bi nga xam ni Nuux moom moo ko woote. taw bi commencé suuf si di commencé di balal ndox mi, fekk na boo lu jiitu Nuux alayhi salaam yaboon na nitam yi ñi nga xam ni tuub nañ ci gaal gi ak mbindaafoon yi nga xam ni yaboon na ci bu nekk ab peer ngir nga xam ni mooy continuer dund àdduna bi. léegi nag bi nga xamee ne ndox mi commencé na ci la gaalu gi nga xam ne Nuux ak jullit ñi ci lañ nekkoon daal di jóg, ñi nga xam ne ñooy yéefar yi commencé di lab. Nuux mi ngi ci biir gaal gi di gis ñeneen ñi nga xam ne ñooy yéefar yi nekkoon ci dëkk ba commencé di lab, waaye ci ñooñu nag boobu doomam mi ngi woon ci biir yéefar yooyu. Nuux daal di koy woo ni ko yow mii sama doom tuubal te nga yéeg ci kaw gaal gi ànd ak ñun. wante nag doom ji bañ na woo gi nga xam ne baayam woo na ko ni ko man kat duma sab doom, dinaa dem ci montagne bi gën a kawe ci biir dëkk bi ma yéeg fa, bu boobaa ndox dina ma aar ci ndox mi. boobu ci la kon nu xamee leen ne nag bisub tey amul kenn koo xam ne yàlla mën na koo muccal ci ndox mi, ndax ndox mi dina dem ba montagne yi gën a kawe. ci la doom ji demee nag mooy ndigalu waajuram dal di faatu ci ndox mi di dem safara. ci noonu nag benn yéefar boo xam ne mi ngi woon ci dëkk ba desul wala muccul ci ndigal mbugal mi nga xam ne yàlla sunu boroom wàccee na ko. ci noonu nag la yàlla nangoo ñaanu Nuux gi desalul benn yéefar ci kaw suuf si. kon ci noonu ci la Nuux ak ñi nga xam ne yéegoon nañ ci gaal gi muccee
ci mbugal moomu nga xam ni yàlla teg na ko yéefar yi nga xam ni ñoo desoon ci dëkk bi. àdduna bi mujjee des ay jullit kese yoo xam ni ñoo fa nekk ginnaaw ba tuufaan bi diiree ay at yu bari yàlla dem ba fu ko yóbbu gaal gi ba fu ko soob ndox mi daldi ngiis jullit ñi continuer di dund seen dund. kon mu mel ni ginnaaw boobu nag ci ñi nga xam ni ñooy dund ci àdduna bi yëpp ci njabootu Nuux alayhi salaam ci lañu sosuwaatee ginnaaw ba njabootam tasaaroowee ci àdduna bi. kon ci xisa bi buñ ciy def ay jàngat dinañ ci gis li nga xam ne mooy muñ gi nga xam ni yàlla mayoon na ko Seydina Nuux alayhi salaam ak dogu gi nga xam ni yàlla mayoon na ko ko. kon ci xisa bi ba tey dinañ gis ni ay nit lu ñu jigéeyantoo ñi nga xam ni ñooy jullit ñi nga xam ni ñooy nekk ay jullit ñoom ñoo leen gën a nekk ay mbokk. ñu gis ko ci Seydina Nuux ak doomam ji nga xam ni moom moo ko jur ci géñoom wante ba nga xamee ni doonul jullit yàlla dani ko kooku kat bokkul ci sa aw ñoñ. ñi nga xam ne ñoo bokk sa ñoñ mooy ñi nga xam ni tuub nañ te yéeg ci gaal googu noonu. ñu xamee ci kon jullit mooy mbokkam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.